waaye yow Barthélemy Diaz yow xanaa mënoo ñoo dimbali yow xanaa mënoo ñoo dimbale Ousmane Sonko du bokk ci élection yi waxoon naa ko doo bokk ci élection yi ñun bu Ousmane Sonko bokk ci élection yi si bu bokkul yëpp sa yoon nekku si saw yoon nekku si dimbali nu loolu mooy dëgg bi Ousmane Sonko bu bokkee baax na bu bokkulee baax na xam nga lan moo am solo mooy fu mu mën a nekk na toog gérer projet bi affaire de Pastef yi du affaire de parti yi ne affaire de esprit la quoi est-ce que ngeen comprendre lii nii muy Ousmane Sonko wala muy bañ a nekk Ousmane Sonko ñun képp ak ginaar sax bu taxawee ñu jiital ko pour mu yor projet bi xam nañ ni Ousmane Sonko moo téye projet bi ñun xam nañu ko mu participer ci élection yi mu bañ a participer ci élection yi kum xool kase waxuñu kum joxeñ de kum xool kase kooku la ñuy voté kon Barthélemy Diaz mënoo ñoo dimbali fi mu toll nii da ngaa tiit parce que xam nga ni Ousmane Sonko si A wala si B wala si C dina participer ci élection yi moo xam moom mooy nekk candidat wala mooy xam day teg ku nekk candidat wala moo xam day joxeñ koo xamante ni danaan voté leen ko ñu voté ko kon kay mënoo ñoo dimbali si Ousmane Sonko tudd la talu la xoolu la Ousmane Sonko ba nga ko waree la pare woon ci yow Ousmane Sonko jàppale woon benn politicien buy dox nii di taxawaat rek Ousmane Sonko daf la jàppe woon xarit doomu ndey nga war ka kon dimbali nu Khalifa Sall bu amee autorité pour dem seeti Ousmane Sonko bu fa duggee tamit kenn du ko recevoir nanu dimbali yéen a yem te sax gis nga nan waxante dëgg Khalifa Sall ku yaru la quoi mais yow lu Khalifa Sall ñàkk rek yàq xañ ndax sag teggine ndax sag wor ndax sag jaame kon dimbali nu ñun taluñu la dégluñu la loo wax bëgguñu dégguñu la xanaa mënoo ñoo dimbali waaye Barthélemy Diaz nag yaa ngi bëgg a soof quoi nga nekk fii commencé ko sa français yu bon yi